وقاتلوا من قنا هم شفيع الصفا هدى الغبار فتى ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bégale ci xasida yi rek a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah barke borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu musoo seytaane julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant seexul xaddim suñu yaakaare tey ak ëllëg di ñaanal seex Muhammadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te may ko fanu gudd ak wér ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ñëpp bu ngeen gisee jataay bu tedd bi ngeen xam ni am na lu xew mu mel ni mbooloom Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni Touba Thiès nga xam ni ñooy taxawal bisub xasaay bi ñoo dëkk di leen fàttali bis boobu nga xamante ni mooy bisub Serigne Touba nga xam ni jagleel ñu ko kenn ku dul moom ak xasidaam yi bis boobu war a dëkkati war a tombeek fukki fan ak ñett ci weeru janvier bi ñu dëgmal di tombeek gaaw bi njëkk ci weeru rajab ñu koy yëgal mbokk jullit yëpp ak mbokki taalibe yi bis bi nag nam daan amee rek noonu lay amee mooy bu ñu xëyee incha allah ci bisub dimanche bi bu ñu sëlmalee fajar rek dinañ ko tàmbali njàngum alxuraan ak xasida di ko yëkkati di ko durus ba ca dibéer ga di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi yokkute gi nga xamante ne am na jëreen mooy am na bis yoo xamante ni lu jiitu bis bi dinañ ko waajale bis bi li ci jiitu du guddi àjjuma gi nga xamante ni dañ koy jagleel Serigne Saliou Touré ku ne xamoon suñu diggante ak Serigne Saliou Touré ku ne xamoon diggante Serigne Saliou Touré ak bis bii taxawaay yi nga xam ne am na ci ba fépp fu bis bi àgg tey jii taxawaayam ma nga ca kon ñu koy ñaanal suñu borom doole ay leeram ci barke Cheikhul Khadim la joy toftali mooy ci àjjuma ji it dinañ ci amal guddi goo xamante ni dañ ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Baabul Muridina kon lépp loo xamante ni yëngal nañ ko ci sëriñ bi te maam Cheikh bokk ca day mel ni ñamu amul xorom kon mu mel ni maam Cheikh mooy xorom si yoon wi kon àjjuma joojee ñu jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lépp muy ak yokkute goo xamante ni yokku na ci bis bi. bu ko defee nag bis bi nga xamante ne mooy jëmi bis bi mooy dibéer ni ma ko waxee léegi rek dinañ ko tàmbali ci dibéer gi bu ñu sëlmalee fajar ci gaaw gi bu ñu sëlmalee fajar ba ca dibéer ga ñuy yëkkati jataay bi. su ko defee xam naa duñ sori ci kàddu yi mboolem jëriñu daara yi nga xam ne teew nañ fi dinañ jox kenn ku nekk kàddu gi mu yëkkati kàddu woote ci turu mbooloo moom jiite waaye woo gox ba nga xamante ni fa la fare bu ñu àggale ñoom ñëpp dinañ jox kàddu gi Serigne Ndiaye gi nga xamante ni mooy jëriñu mbooloo mi mu yëkkati kàddu ci turu mbooloo mi yëpp kon bismillah suñu Ousmane Sène mi nga xamante ni mooy suñu magum taalibe moom la ñu jox mu njëkkee kàddu yooyu bismillah. kon asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare di rafetluwaat jotaay bi ñu ne di yëgle bis bi nga xam ne tey waxuma laa Cees waaye àdduna bi yëpp war nañ koo yëg di ci yëgal mbokki taalibe yëpp xam ne liggéey bi suñu liggéey la rawatina nag daara Muxaddamaat bi nga xam ne ñun ñu ñoo ko jiite tàmbale ci daara Muxaddamaat Somm cité Ousmane Ngom Mbour 1 ba Mbour 3 daara fa ne nga xam ne bis bi kat suñu bis la nañ ci taxaw nañ ci yëgal képp koo xam ne war nañ koo yëgal ñu teewee ko ci barke borom Tuubaa kon ñu ngi delluwaat di siyaarat ñëpp te xam ñaan sama borom Tuubaa yeggal ñu bis bi ci barke borom Tuubaa salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu ngi yëkkati kàddu ci turu jëwriñ Serigne Cheikh Ndiaye wu daara Hizbullahi di woo mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la ñu seqal gox bi muy waa jàmm gën waa Mambara waa Sampaate ak ñi ñu wër ñëpp képp koo xamante ni wëlëre daara Hizbullah nga ñu lay woo ci bis bu màgg boobu ñuy defal Serigne Touba di ci woo ñëpp jërë ngeen jëf. bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare man la Serigne Maguette Thioune daayira Jazbul Xuloob bu Kër Cheikh ci Thiès may soññ sama mbokki taalibe yi ma bokkal daayira Jazbu ci bisu xaside bii ñuy waajal di ci soññ nag waa Kër Cheikh gépp ak waa Taaxi Kaw waa Kër Maam El Hadj ñu ngi ciy soññ ñëpp di ko yëgal mbokki taalibe yëpp di ko yëgal it képp kuy taalibe te yaakaar Serigne Touba ci Thiès ñu ngi lay woo ci bis bi samedi le 13 janvier. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Jili Lo di woote
ci mboolem taalibe yi nga xamante ni suñu moom def na ñu féete taaxi kaw Kawsara jàpp Nasru ak Touba Japon ñoo ngi woo mboolem taalibe ci bisu xasida bi nga xamante ni su ma def nañu dëgmal ko le 13 janvier ñu si woo mboolem taalibe yëpp mboolem daayira yi ak mboolem fédération yi féete gox boobu di sàkku seen teewaay ci bis bi di ñu ànd nañu liggéey Serigne Touba ñoo ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn góor jigéen mag ak ndaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisimilah barke borom Touba ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp kon ni ko suñu jëwriñ ñëpp waxee rek si waa daara Ahmadou Mokhnine si turu Sëriñ Xaadim Njaay ñu ngi woo waa àggal Sëriñ Fallu waa sédation war a waa R100 yëpp ñu jëpp fas yéene jàpp si bis bi rek ngir yàlla jëmmi Serigne Touba ñu fas ko yéene teewee wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Massamba Thiam Majmuu kër sëñ Massamba xam naa ñi ngi woo ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal Touba Murid ga yëpp la ko dale ca Murid ga waa Tasawudu Subaan ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Murid ga di ci woo ñëpp ndax bis bi bisub ñëpp la bisub Sëriñ Tuubaa la bisub xasida yi la kon ci turu daayira Majmuu sëñ Massamba ak Majmuu ak daayira Tasawudu Subaan ñoo ngi woo ñëpp képp koo xam yaa ngi ci Murid ga jàpp see Senghor ba ci mbiru Kamba ak ñëpp rek ñu ngi woo ñëpp tey ñaan ko fi teew yàlla na sëñ Tuubaa fajal la sa aajo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim dafee ci ndigalu Serigne Ndiaye Guèye noo ngi woo waa daayira Parcelles Assainies ak li ko wër lépp ak waa Touba Som yëpp ñoo ngi woote waale ci turu kuréel li xadar ak waa Som ak waa jànqeet yëpp rek ci bis bi nga xamante ni mooy bisu xasida yi nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci Touba Thiès di le 13 janvier ci alxuraan xasida ku ci ñëw yàlla nga ci am dajeeg ngërëmal sëñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokk taalibe ñu ngi leen ziar bu baax di leen tuubal bu baax ci kàddu yi ñuy waaj yëkkati xanaa doon fi représenté suñu jëwriñ Mouhamed Badiane mu nawel bu niyaan ngent di woo ñëpp nag ci bis xasida bi nga xamante ne moom lañ jàpp le 13 janvier te di ko taxawal ngir di delloo di ko suñu yaakaar tey ëllëg muy Cheikh Ahmadoul Khadim di ci woo ñëpp di ci woo waa ngent di ci woo waa Touba ngent waa Taysirul Asir ak daara bu nekk bi ngi ngent rek ñu ngi la ci woo. barkeb Serigne Saliou Touré noo ngi siyaare mboole seen mbokki taalibe bi yëpp te yëkkati suñuy kàddu ci turu Serigne Fallou Diouf di jëwriñu Matlabul Fawzeyni noo ngi woote ci bisu tedd muy bisu xasida yi di ci woo waa kër Massamba Gueye waa cité F9 Dakar Mbay di leen woo ci bis wi nga xam ne ñu ngi koy amal samedi le 13 janvier bii nu jëm fii ci Touba Thiès noo ngi ñaan Serigne bi yàlla na dimbali ba nu yegg ceeg jàmm te am ci ngërëmal Serigne Touba jërë ngeen jëfati. aouzu billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfat Serigne Touba jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér sëñ Saliou Touré yàlla na yàlla yokk ay leeram tas ñu ci barke Ousmane Mbaye représenté daara sopp sëñ Fallou jàmm gën Thiès ñoo ngi woo ñëpp mboolem gox bi ne si jàmm gën sampaate membra mboolem daara yëpp ñu ngi leen woo si bis bi nga xam ni moom lañu dëgmal le 13 janvier wàccaay xasida bisub xasida ñu ngi woo mbokk taalibe yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu la sëñ Abdou jëwriñu asaabu jannati Touba Nafar ñu ngi woote ci bésub xasida bi nga xam ne ci lañ jëm di ci woo waa R100 di ci woo waa Daaru Salaam di ci woo waa Sampaati di ci woote tamit ci tund wa nga xam ne bàyyikoo nañ fa muy Touba Nafar ak waa Mbodiène Aneen Ndiireen ak Seew Xay Korosma Ngunjaan ñoom ñëpp waa Ngunjaan ñu ngi leen ci ziar ba ci waa Musnaax di leen woo ci bés bi ñu ñëw fekk si bésub xasida bi te ñaan yàlla suñu borom ñu tase ci tawféexi Serigne Touba. asalaamaaleykum seen mbokk taalibe Ahmad Bamba Sow tey teewal daayira Nour Daarayni di wax si kàddum jëwriñ Mor Sadio di leen woo rek si bés bi nga xamante ni jàpp nañ ko muy bésum xasida yi le 13 janvier incha allah rabi di si woo mbokkum taalibe yëpp rawatina ñi nga xamante ni ñu ngi fayu Kër Massamba Gueye fayu 1 fayu 2 Kër Massamba Gueye 2 ba ma fàtteel bichul ba waaye F9. bisimilah barke borom Touba mboolem asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci ndigalal Serigne Assane Mbaye mi nga xam ne mooy jëriñu daayira Jaalibatul Maraaxib di leen woo mboolem waa Touba Taaxi Kaw Kër Cheikh Madina Fall Kër Ma Alaaji Kaw Sara
ci bis bu tedd bi nga xam ni moom lañ jëm muy le 13 janvier di bisu xasida yi di ñaan ñun ñëpp ñu daje ceeg tawféexu Serigne Touba ni ko Serigne Saliou Mbacke ñaanale woon mbooloo mi ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp bu ko kenn wuute wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñun waa Daara Lansar ñoo ñëwaat tey jii turu Majmahun Nurayni fii Fawaydi Daarayni ñi nga xamante bi ni ñooy taxawal bisub xasida yi fii ci Touba Thiès ci ndigalal Serigne Saliou Mbacke ñu sukkandiku ci loolu nag di woo mbooleem daara boo xamante bi ni yaa ngi nekk ci li wër Musante wala li wër Randuleen Nord jàpp Bayal Xuja Badiane buntu dépôt Aydina Fall ñëpp rek ñi ngi leen di woo ci bis bii nga xamante bi ni maanaam dañu ko sàkkal Thiès te ren jii muy dëppoog le 13 janvier waaye nekk nag 23e édition muy ñaar fukki at ak ñett yoo xamante bi ni maanaam ñi ngi taxawal bis bi ñi ngi ci woo mbooleem daayira boo xam ne rek wër na gox bi waaye di ci woo daayira bi nga xamante bi ni moo nekk Musante te sëñ Abdoulaye Touré jiite ko ak mbooleem mbokki taalibe yëpp di jaar ñëpp tey baalu ñëpp ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aoudu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw ba ñu sant yàlla sunu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant bu baax sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhul Khadim ñoo ngi nuyu tey siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaanal ko sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi mu naalal sëriñ bi mu mottali ko te nu ànd ko ak moom di ko sant bu baax ndax taxawaayam bii mu taxawaay sëñ Tuubaa mate na ko sëkk ñu ñaanal ko bu baax sunu borom bàyyi ko fi te yàggal ab taxawaayam siyaare bu baax Serigne Saliou Touré sunu jàmbaar jooju nga xamante ne liggéey bi moo nekkoon ci kanam nekkoon ci ginnaaw ñaanal ko sunu borom dolli ay leeram te yeesal tawfeexam fa mu nekk siyaare tawam bi di Serigne Cheikh Touré di ko ñaanal moom itam sunu borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi ñaanal itam Serigne Moustapha Soura di borom kër gi nga xamante ni moo nekk moo ñu teeru maanaam gàttandu ànd ak ñun liggéey bi at yu yàgg nekkoon borom taxawaay moom itam ñaanal ko sunu borom yeesal yërmande ci moom te dolli tawfeexam fa mu nekk siyaare Serigne Cheikh mi nga xamante ni moo ko fi nekkal muy Serigne Cheikh Soura moom itam di borom taxawaay liggéey bi bàyyiwu ko ak ñun diirub ñu naal ko ak léegi mu ngi koy ànd ak ñun di ko sant bu baax nuyu nag tey siyaare mboolem kilifay diine yi nga xamante ñoo nekk ci dëkk bi ak ci bitib dëkk bi bàyyiwunu kenn maanaam nuyu nañu ñëpp siyaare leen sant leen itam ndax mboolem kilifa yi ànd nañu ak ñun ci liggéey bi duñ lim ndax ku lim rek dëgg juum wala nga desal waaye mboolem kilifa yi diine yi maanaam di kilifa yi yoonu murit yëpp te nekk ci dëkk bi maanaam ñu ngi leen di siyaare bu baax tey sàkku ci ñoom itam maanaam ñu xam ne liggéey bi seenub liggéey la ñu ngi sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu bu baax ngir yéene yi ñu am ci sëñ Tuubaa ak ci liggéeyal ko ci bis bi sunu borom defal ñu ci lu kawe sunu jort ñu ngi siyaare bu baax di woo nag mboolem maanaam kilifa yi aada yi itam yi nekk ci réew mi mu tàmbalee ci njiitum réew mi ba ci maanaam ñi ko fi nekkal te nekk ci dëkk bi yëpp maanaam bàyyiwul kenn di leen woo ci bis bi xam ni bis bi bisub sëñ Tuubaa la te ñoom ñoo am taxawaayu maanaam saytu mboolem loo xamante ni moo ci war a aju te war a maanaam tegu ci aw yoon kon ñu ngi leen ci woo ñoom itam di sàkku ci ñoom taxawaay ak jàppale ak ànd ko ak ñun di woo nag mboolem daayira yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi bàyyiwun kenn daayira Maam Jaara yi ñu ngi leen di woo ci bis bii nga xamante ni seenu bis la ndax bisub sëñ Tuubaa la di woo kuréel yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi ak ci bitib dëkk bi bàyyiwunu kenn kuréel yi nekk Cees yëpp maanaam ñu ngi leen di woo mboolem maanaam mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi muy jàngkati xaside yi bàyyiwunu kenn maanaam ñu ngi woo ñëpp di woo kuréel gi nga xamante ni mooy kuréel waa ëhlu xasida te sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïb bu nekk ca bopp ba ñu ñaanal ko moom itam sunu borom dëgëral ko
te bàyyi ko fi te dolli tawfeexam yéene yi ma am ci sëñ Tuubaa ak xasida yi sunu borom mottali ko. ñoo ngi ci maanaam woo waa ahlu xasida yëpp fépp fu ahlu xasida nekk ci dëkk bi ak ci bitib dëkk bi ñu ngi lay woo ci bisub sëñ Tuubaa bi nga xamante ni maanaam Serigne Saliou moo ci waxoon kàddoom yu tedd yooyu ñaan naa yàlla ngeen daje ci tawfeexu sëñ Tuubaa su ngeen ci dajee tee na ngeen ko tuddee Majmahun Nurayni fii Fawzayni Daarayni te na ngeen ma ciy ñaanal ñu ñaan sunu borom yeesal yërmande ci moom dolli tawfeexam moom Serigne Saliou ndax liggéey bi moo ci joxe woon ndigal noonu itam lañ ko defee ci mboolem maanaam ñi nga xam ne ñoo ko fi wutu di Cheikh Mahamadul Amin Cheikh Sidil Mokhtar ba ci Serigne Mountakha mi bu yàgguloo lañ fa dem maanaam joxal kaddu yi mu yeesalat ndigal li kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla daal bis bii ñu jëm muy ñaar fukki at ak ñett ñu koy taxawal ku fi teew yàlla na sëriñ fi faj sa yaajo te dolli sa tawféex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw jërë ngeen jëf jëwriñ sëñ Ndiaye Guèye noonu nu ko waxee woon rek moom la ñuy fàttali bis bi ñu ngi ko jàpp ren jii le 13 janvier dëppoog samedi bi njëkk ci weeru rajab ñu ciy woo mbokki taalibe yëpp dina xamal ni bis bi comme ni ñu ko baaxee woon a defee daaw gën nañ ko yeesal ndax alxames bi fas nañ yéene lool mu yaatu ci njàngum xasida te bis boobee ñu koy jagleel Serigne Saliou Touré mi nga xamante bi ne mën naa wax ni liggéey bi fu mu yegg rek moo ko fa yeggale waaye noonu ñu koy defee ajjuma gi noonu lañ ko fas yéenee maanaam ànd ak waa kuréelu zikrullah yëpp waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ndax guddig maam Cheikh Ibrahima lañ ko def su ko defee nag maanaam gaaw bi di commencé bu nu sëlmalee fajar ba ca dibéer ga ca 10 heures incha allahu rabi si lañu bëgg a def bis bi nga xamante bi ni moom lañ jagleel xaside yi donte bis yëpp bisu xaside yi la loolee nag léeg-léeg ñu ngi koy ànd ak télé yi nga xamante bi ni ak rajo yi nga xamante bi ni ñoo ngi nekk biir Thiès yëpp waaye mu am benn couverture bu nga xamante bi ni te télé bi ñuy wax Teranga Sénégal TV incha allah moo ko bëgg a def en direct ak yeneen site yu mu ko war a àndal rek loolee ñu leen koy leeral di leen leeral ni képp koo xamante bi bëgg nga koo seetaan te mënoo ñëw ci jataay bi lu ci demee ni istixaama dana ko jàllale muy site bu nga xam ne site bu yaatu la waaye tamit chaîne YouTube yi nga xamante yu ci mel ni Majmahun Nurayni TV wala daayira Makarimal Akhlaq muy DMA TV ñooñee danañ ko jàllale waaye mu mel ni As-Samadiyya maanaam bokk na ci site yu nga xamante bi ni incha allahu rabbi fas nañ yéene couvrir ko jàllale bis bii ak mbooleem daayira alxuraan yi nga xamante bi ni ñoo nekk biir Thiès ak daayira zikrullah yëpp ñu ngi leen ci woo ci bis bi nga xamante bi ni maanaam ñun mbokki taalibe yi yëpp ñoo ko fas yéene àndandoo di ko def ci ndigal Serigne Saliou Mbacké di ñaan nag sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te yokk ak wéram ñaan bis bi ñu dajeel ci ngërëmal sëñ Touba képp ku fi teew yàlla na sunu borom faj sa aajo yi yëpp képp amoon yéene teew te mënoo teewit yàlla na la yàlla jotale ci yool bi bi jaay xaadimal Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn فاز سعيد بالقرآن من دليل نجا بما يديم خير سددي فاز سعيد بالقرآن من دليل نجا بما يديم خير سددي فاز سعيد بالقرآن من دليل نجا بما يديم خير سددي